أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Louange à Allah subhanahu wa ta'ala, le miséricordieux, le très miséricordieux. Son salut à notre prophète, paix et salut sur lui, celui qui a fermé ce qui a été ouvert et celui qui a ouvert ce qui a été fermé. Celui qui aide la vérité par la vérité et celui qui mène vers le droit chemin, vers Allah subhanahu wa ta'ala. Son salut également à notre cheikh Ahmad At-Tidjani, le fondateur de la Faïda Tidjaniya, et ainsi qu'à son disciple, le grand cheikh du monde de l'Afrique, du Sénégal et de Kaolack, Sahibul Faïda, Maulana Cheikh Ibrahima Niass, radiyallahu ta'ala anhu. Nos salutations vont également à notre guide religieux, le Khalif de Ndoukoumane, le Khalif de Baye Niass dans le Ndoukoumane, notre frère, notre marabout, notre éducateur, notre fierté, notre idole, à Cheikh Ibrahima Ba, qu'Allah lui accorde longue vie et prospérité ainsi qu'à tout son compagnonnage. Le thème qu'on nous a confié aujourd'hui s'articule autour d'un seul point, qui est l'islam face à ses détracteurs. Moo tax modérateur bi mu waxee ne dafa war a wax lan mooy l'islam ak ay noonam ma ne déet man kat xawma l'islam. Moi je ne suis pas un islamologue, mais j'ai une culture peut-être générale qui me permettra un tout petit peu de donner quelques directives. Donc thème bi loolu la mooy l'islam ci àdduna bi tey ak i ay noonam. ma wax ne nag buñ ne l'islam comme ni ñu déggee Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu ta'ala anhu di ko waxee ci cassette ne dañoo tudd l'islam rek waaye l'islam la iman la ihsan la. kon nag ñetti point yooyu bu ci nekk non seulement war nañ ko définir te man du man maa koy définir waaye bu ci nekk nag am na ay détracteurs. loolu moo tax suñu ñëwee rek ci détracteurs yi dañ koy xaaj ci ñaar. mu dafa am ñoo xam ne ci biti la ñu nekk mooy ñi nekkul ci l'islam, loolu la ñuy wax les détracteurs externes. am na ci ñoo xam ne aussi dañoo nekk ci biir jàpp ne ñu ngi ci biir alors que effectivement c'est des ennemis de l'islam. ñooñu on les appelle les détracteurs internes. donc ci ñaari point yooyu ci nu mu gën a gaawee rek ci la ñuy ñëw incha allahu rabbi. kon bu njëkkee wax l'islam face à ses détracteurs externes, ñun ñëpp xam nañ ne l'islam moom ba yàlla bindee rek la commencé. ba mu bindee mbindeef ci la l'islam commencé. loolu moo tax ñu ne yàlla yónni na 124 prophètes. 124 prophètes bu dee ci ñi nga xam ne nag ñoom seen xam-xam dafa màcc ci diine ñoom am na séparation bi ñu ciy def. ñi nga xam ne wax yu nañ leen ñi nga xam ne wax yu nañ leen yónni leen loolu borom xam-xam yi ñoom ñoo ci mën a ñëw. mais ñu lu ñu ci intéressé rek mooy les prophètes qui ont été envoyés. kon boobu la l'islam commencé parce que l'islam c'est la religion de la soumission. loolu moo tax ñun bu ñu nekkee ci école yi sax dañuy wax
les religions monothéistes mooy diine yi nga xam ne ñoom dañoo teg dañ ne yàlla kenn la ñett rek lañ ci joxe exemple mooy l'islam bi nga xam ne moom lañ xam ñun le christianisme bi nga xam ne moom lañ wax ne moom la yonentu yàlla Isa indi alayhi salaam ak le judaïsme bi nga xam ne mooy yahud yi te yonentu yàlla Moussa indi ko yooyu lañ gën a xam mais tey ci dëkk yu bari muy Inde foo dem ñoom dañuy am même fekkee ne dugg nañ sax ci l'idolâtrie maanaam ci bokkaale sax ñoom am nañ koo xam ne topp nañ ko est-ce que ci origine ba kooku bokkutoon ci 124 envoyés yi donc ñooñu nag depuis yàlla sos leen ba léegi ala kulli xaalin dina am ñoo xam ne nii duñ ànd ak ñoom su ko defee nag mu am ay pexe yoo xam ne dañ koy teg pour gàllankoor leen loolu Sénégal lañ dëkk nous sommes à 99% musulmans xam nañ nam fa demee waaye nag su ñu ñëwee ci contexte bii nga xam ne tey ñu ngi ci tey di ko dund ñun ñëpp xam nañ ne l'islam diine ju sonn la ci géopolitique lay wax tey ñun ñëpp xam nañ ne fi may wax ak yow nii am na ay bomb yoo xam ne ñu ngi wadd ci kaw Palestine nag nekk le 3e lieu saint de l'islam gannaaw Makka Medinatu Munawara Baytul Muqaddis nga ciy teg muy la terre promise de l'islam di Palestine googu nga xam ne nag noon yi ci seen bopp fexe nañ ba 1948 ñu jël ko jox ko ñeneen noteel googu mu ngi continuer ba fi ñu toll nii donc les premiers ennemis de l'islam aujourd'hui à temps T suñ ko doon wax mooy ceux qui larguent des bombes sur les Palestiniens donc loolu foog naa ne lu leer la waaye loolu lu ñu mën a jeex rek la mais yeneen politique yi nga xam ne ñu ngi ko teg nga xam ne ay ONG ak yeneen i kuréel ñoo ko teg tëral ay mbir yoo xam ne dafay nekk en contradiction avec yoonu l'islam te loolu du ay bomb waaye moo gën a sax bon bomb te loolu mën nañ ci citer tey li nga xam ne teg nañ ko ci kanam nit ñëpp mu lëmbe àdduna bi ñu bëgg ko imposer nit ñi te ñuy tuddee ko l'homosexualité foofu tamit prox ndolu la boo xam ne les détracteurs de l'islam ña ngi fay jaar di bëgg neewal doole l'islam loolu nag ça se fait de manière silencieuse maanaam du lu ñuy yëg dañ koy dérouler waaye gisuma kenn koo xam ne dana woote woo l'islam di bokk ci loolu pour saxal même bu dee droit de l'homme la ñuy wax pour saxal homosexualité donc képp ku koy défendre rek yow ci détracteurs yi nga bokk waaye ci détracteurs externes yi nga bokk waaye jarul sax may gën a xuus foofu donc foofu ñaari exemple yi rek laa ci joxe ce qui se passe en Palestine aujourd'hui ak li nga xam ne mooy ay idéologie yoo xam ne ñëw nañ pour imposer ñu ko beneen bi mooy wax naa ko sànq suñu ñëwee ci les détracteurs internes maanaam ñi ci biir nag loolu nag dinañ ñëw gannaaw bu ñu waxee bu ñëwee nag ci l'islam bi nga xam ne nag ñu ngi ko xamee ñun ci sunu yonent bi sunu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi nubuwata wax naa fi léegi ne l'islam dafa am iman am ihsan am kon l'islam boobu nga xam ne yonent bi mooy xaatimu nabiyina l'islam boobu ala kulli haalin am na ay détracteurs ñi jàng taarix ñëpp xam nañ loolu gàmmkat yi wax nañ ci ba sonn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu dëkkee woon ak ay noonam waaye tey suñu joxe exemple nag
ci mbirum état dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a fondé état li ñuy tuddee état ndax état mooy dëkk boo xam ne nit ñi dinañ am liberté ku ci nekk gëm la nga gëm waaye ñu teg ay charte yoo xam ne kenn du ko jalgati maanaam duñu yàq mbedd mi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañ ne ca Medina dafa dëkkoon ak ay yahud jox leen seeni droit waaye lañ ca daj ak pexe yi ñu def yëpp ñun ñëpp xam nañ ko boo ñëwee ci iman te nag ñun comme nag ci faydu tijaaniya la ñu nampee li Cheikh Ibrahima Niass waxoon kafaytu sihaabi fi tariqi xanaa fa kulluhum fil jasbi naa la munaahu ala kulli haalin suñuy développé foog mu xaw koo saf tuuti bu ñu ñëwee ci Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ñun ñëpp xam nañ cursusam fi mu jaar ak bundu xatal yoo xam ne bundu xatal nañ ko malgré cela mu porté haute la tarixa tijaaniya ba nga xam ne tey ci àdduna bi fépp fu lislaam nekk rek tarixa tijaan ma nga fa ñu ngi ñaan yàlla mu taas ñu ci barkeem te yokkuñu ay tëbb ci moom itamit amoon na ay détracteur suñu ñëwee ci Maulana Cheikh Ibrahim nga xam ne tey li nga xam ne moom lañ tuddee maxrifatu billahi suy tas ñëpp di ci màndi ci moom la jaaree moom itamit xam ngeen fi mu jaar ba wax ne comme dañuy résumé rek mënoon nañ gën a dugg ci détails yi waaye ñun ñëpp xam nañ fi mu jaar ci ay tolof-tolof ay ci xeex yu ñu koy def waaye nag foog naa ne àdduna bi yëpp xam nañ ne la mu doon woote moo am bu ne wilaayatu non suma taxaqaqta inni annani illa wa minni maa yufaadu li shurbihi ana nafsu wal afaaxu mahma raaytaha taraani foog inni kullun min hendi rabbi rasulun min al mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muhazama leeral li wax ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral kan mooy Cheikh na Ahmed Tidiane waaye leeral boppam aussi ci bayit bi muy wax sakirtu bi xamrin in hamamtu bi shurbihi loolu buñ duggee ci détails yi danañ xam ne moom ci boppam la nekk foofu nag lañ koy gën a xamee waaye terewul amoon na ay détracteurs te ba léegi mu ngi koy am loolu ça c'est des détracteurs internes waaye fi ma koy tëjee nag nga xam ne mooy sama discours toujours pour ma tëjee foofu mooy li ma waxoon rek mooy nañu xool modèle bii nga xam ne ñun am nañ ko gannaaw bu ñu amee l'islam iman ak ihsan modèlu tarixa yii nga xam ne tegal nañu ko nañu xool li ñu wër nañu xool bu baax seetantal jàmm ji nga xam ne ñun am nañ ko fii ci Sénégal ndax tarixa nag ni mu laloo fii ci Sénégal jàpp ma ne am na beneen dëkk bu toll noonu ci ni mu laloo moo tax ñu war a fonk suñuy mag détracteurs yooyu ñu ngi fi ba léegi mooy ñi ñuy wax ne buñ toppati sëriñ si mooy ñi ñuy wax ne ndigal jeex na wax naa ko sànq si solkoñ bi mu fa jógee nee naa leen dem naa Touba dem naa ci benn exposition wër naa gis naa tabax yi ni ñu rëyee gis naa capacité bi ñu am pour lépp lu ñu bëgg a def rek def ko te duñ ci xaar état gis nañ Medina Baye tente bi gis nga niñ ci taxawee c'est des milliards mais taalib yi ñoo ci taxaw ak yeneen loolu nag benn baat moo ko joxe mooy ndigal boobu waruñ fexe kenn di ñu ko soofal te bokk na ci les détracteurs internes ñoom ñoo ñu koy soofal donc loolu rek laa ci bëggoon a wax c'est un thème vraiment large mu waroon ci développer lu bëri maa ngi jégg lu baax nag ku ñàkk xam-xam koo xam ne xamul ci dara ci lislaam man nasaraan rek laa jàng waaye ma ne woon naa ci barkelool yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.